dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor dañuy dooree suñu xibaar ci mbir mu doy waar moo xam ne xew na fële ca Fatick dikk tey jii ci altine ji mu nekk mbir mu doy waar loolu kile di Moussa Diouf ma nga fekk baax fële ca Fatick ginnaaw boo xam ne fekk nañ ko mu rey kile di jabaram ginnaaw ay xuloo yoo xam ne doon nañ ko amal ci ajuma gi ak samedi gi ginnaaw ci dimanche gi nag ba mu wàccee fekk na jabaram ak yaayam mu ñu daal di toog ci taatu garab gi moom nag mu daal di jël fital daal di tiire ki nga xam ne mooy jabar ji daal di ñàkk bakkanam ba tax na loolee ñun ñi di taskatu xibaar yi xamaguñ lan moo waral lu ni mel ba tey amaguñ information bu wóor buñ mën a sukkandiku ba tax na li moo waral lu ni mel ba tax na loolee liñ mën a jàpp daal moo daal doon nañ xuloo ci samedi gi ak ci aju mag yi ba tax na loolee fekk na ko fa mu toog daal di koy tiire balu fital mu daal di ñàkk bakkanam mu nekk melokaan wu ñaaw a ñaaw wu nekk deewin wu ñaaw a ñaaw ba tax na sukkandiku nañ ci information yi nga xam ne jot nañ ko kii la di Moussa Diouf ancien militaire la woon gannaaw boobee waa koñ ba ci lañ génn daal di koy dóor yu méttee ci lañ ko yóbbu police ngir mu amal ab enquête ak kuy leeral ba tax xam lu waral mbir mu ni mel ndax mbir mu ñaaw a ñaaw ba jéggi dayoo kii di Moussa Diouf gannaaw buñ ko yóbbu police yóbbu nañ ko hôpital ngir mu faju ay gaañoom ndax waa koñ bi dañ koo dóor yu métti ba yaram bi am na ay gaañu yu bari mbir moomu nag ñu ngi ko bàyyee police kii di mbirum Moussa Diouf daal mi ngi ci loxoy yoon ngir mu amal ab enquête ak kuy leeral ngir ba xam lu waral lu ni mel ba tax mu faat jabaram ci melokaan wu ñaaw woowee. ñu seetaan suñu vidéo ba noppi abonné ngir dolli ñu chance ñi gën a jëm ci kanam bësal koros bi dara bañ laa raw waaye commentéral ndax mbir mi gën a am fayda mbokki Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor.